allo. waaw saa waaw man la booy 2000 laa soxla woon pour ndogoo ko rek tey billaay. waaw loolu problème maa ngi yow ñoo far mun nga jaar. ok maa ngi jaar léegi nii. Sam being a pal. What's up, Sam? Sam being a pal. What's up, Sam? Fall. da ngay de naka mu. waaye taw fee. naka maa jaar gi jaay na. mooy loolu xam nga ak café gi nii. waaw. des fois koor gi day metti gars yi dañ lay sarax yow sa jëm bopp yow mun nga am yërmaane nga delloo gars yi xaalis bi. Fall xoolal mooy loolu. waaw gars yi Fall taxawal rek. taxawal may ma tuuti rek Fall. ah. waaw nga ne. ma ne yërmaane sax mun na la jàpp nga jël xaalis bi ma la joxoon nga delloo ma ko te doo ko tey. non Fall xam nga rek maanaam maam Seera Fall ku baax la. gis nga mbirum café moo doon mbir mu doy waar. gars yi boo koy def xolal ànd ak xol rek. soo àndee xol rek xam nga sëñ Gàcc Fall. moom dafa doon xam naa ñëpp Fall. voilà sëñ Gàcc Fall moomu dafa doon koo xam ne dafa yaatu ci berne. si yaatoom googu nag. moo waral des fois nit mun na la jox yow nga wecci ko. waaw maanaam wecc ci kaw gàttal dafa fekk ni café gi dafa war a yaatu. saa yi nekkal nit samay 2000 jox ko. waaw Fall. Fall may nekkal.